yàlla de moo ñu ko tànnal te yàlla du juum. comme ni ma ko waxee woon rek bu sinistre bi amee moom moo njëkk a génn après mu yebal commission bi ñu ñëw def recensement donc après recensement bi nag mu ànd ak ñun pour distribution. lii ngeen def de man de c'est la première fois ma gis ko dëgg-dëgg 1980 jusqu'à nos jours je suis là inondation daan na am de mais joxe lu mel nii nun de ay kii lañ daan joxe daal ay yu xaw demee noonu rek mais bii moom macha allah yal na yàlla xib dool man kay su ma yëgoon sax bokk ci inondation bi. depuis 2005. toujours ñu ngi dund lu mel nii. mais pour la première fois ñu doog a am lu mel nii kon ñu lu mën a am ci ñun dañ leen di remercier di leen sant di leen gërëm te di leen jaanal yal na ngeen dajeeg ndimbalal yàlla. 2005 ba léegi maa ngi nekk délégué de quartier fii si quartier bi mais lii ma gis ndimbal bii ma gis mosuma ko fee gis mu ñëw. vraiment am naa mbégte parce que sama kër ngi nii jàmbatuma dara lépp luñ jàppoon ne yàqu na loola lu ko double ci moom lañ fi indi kon monsieur le maire honorable député ñu ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla. dañoo recensé woon kenn ku nekk li nga xam ne da koo ñàkk ñu jéem ko jënd ñëw jox ko mënuñu matal nag mais on fait de notre possible joxe nañ fi ay réfrigérateur joxe nañ fi vivre muy ceeb diwlin savon matelas et téléviseur et tout ce qui suit. parce que kilifa tamit lii lay jariñ wolof dafa wax ni geenu golo gudd na waaye loo ci laal borom yëpp kontaan nañ lool ndax xam nañ ni yëg ngeen ñu ngi leen di sant di leen gërëm. pour la première fois. parce que sabat léegi nii dañ daan ñëw ay omot madaar jeex na wala ñu bind la recensé jeex na dootu la am kiiwaat mais pour la première fois ñu kii lii recevoir ceeb ak kii nii. ba pare recevoir président. te loolu lépp merci daal en tout cas. bu fi président ñëwee maire moo tax. nañu lëg bi biir ndox mi ngay xuus te metti na te ndox mi lu leen la si mën a fekk kon nag lii ses la boo xam ne daal ñun rafetlu nañ ko waa Unité 11 kontaan nañu si. seen présence dafa doy lu nekk man nee naa la lu ñu mën a xewle yaa ngi taxaw lu mënti xew yaa ngi taxaw à tout moment du benn yoon boo xam ne rek dara xew na fi te présent woo yàlla dogal nga ñëw na fi à maintes reprises. wax dëgg yàlla kàddu cant moom dinaa ko génne jëme ci yéen ba ñu ma ci dara nag ndax ku ñu defal ñu sant la. kóolute gañ amoon ci ñoom nag dara du ci soppeeku parce que ñun itamit toll nañ foo xam ne bu ñuy wax yàlla rek moo tax ñuy wax te itamit wax dëgg yàlla boo gisee ñu mel nenn ni ci yéen am yaakaar ci yéen te muy yaakaar ju bëree bëri nag di ñaan yàlla nag yaakaar jooju yàlla bu mu tas. ndax li ma fi gis naa fi frigidaire télévision matelas ceeb lu nekk gis naa ko fi mais loolu aussi sant yàlla la. kon lu mel ni bu amee ñun mënuñ la mooy ñaanal la jàppale la foo dëgg sa tànk ñu nga fa incha allah parce que yow yaa ngi liggéey pour Parcelles waaw kuy liggéey nag pour ñëpp kooku jàppale sa bopp la. di wax monsieur le maire Jamil ñun dañ lay ñaanal yàlla ndax ni mu ko defee fii la koy defee si yeneen unité yi ndax du unité 24 rek moo inondé yéen am na yeneen unité yoo xam ne macha allah dañu inondé. yow nag yow yaa ci jiitu balaa kenn di am yow ne njëkk a gis bi ñu yuuxoo ba nga waxee ñëpp dañoo daw wala si ñu gis nañ moto pompe yi ngeen def gis ngeen fii ni mu meloon gis ngeen kër yi ni mu feese bu ngeen demee ba ngeen indi ñu lii ñun amuñu lu remercier yéen sant leen gërëm leen di leen ñaanal yàlla na yàlla taxawal seen dëgëraay kàddu bi daal mu gudd mu sori lii xeebuñu ko lii tey ju nii pour dafa représenter ay milliards parce que pour la première fois lii mi ngi doog a am kon ñun amuñu dara lu dul sant leen gërëm leen. lii la ñuy wax ndimbal dëgg mooy lii ndax lépp lu yàq woon si kër gi defe naa ne indi nga ko pour jox ko doomu aadama yi dañ lay gërëm di la sant di la ñaan. loolu wax dëgg yàlla itam ak yëg gi ndax li gën a am solo mooy bés bi nga xam ne ndox bi sonal nañ ñëw nañ wër xool yëpp dem dellu si waat daanaka ñetti wala ñeenti fan yoo xam ne bés bu nekk dinañ ñëw waxtaan ak ñi fi nekk ñu bari nag teewuñ ko woon. ñun suñu njaboot rek la ñu am suñu quartier la ñu am képp ku ñuy taxawal suñu njaboot dañ lay sant di la gërëm ñaanal yàlla dëggal sa taxawal. parce que bu ñu amee lu ñuy jaaxal wala lu ñu metti ñu gis leen suñu xel day dal koy dal dañuy kontaan loolu wax
ñu rafetlu ko lool itam waaw. alhamdulilah biñ la soumettre tamit suñu mbëbët wax dëgg yàlla gis nañ lu kawe suñu njort moo tax aussi on a tenu à dire à nos doyens ñu ñëw assister ko ñu xam aussi vraiment liggéey bi ñu nekk yéen a ngi siy jàpp tamit. bi ñëw yëpp xam naa moo tax ma ne kii bii dafa bokkul ak yi fi daan jaar man xam naa yi fi daan jaar xam naa mais bii bokkul ak moom di feddal suñu kóllëre ak yow dëgg yàlla li nga def nii ay maire jaar nañ fi mais bii moom dafa exceptionnel wax dëgg yàlla ñu ngi ñaan lépp loolu mëbët si commune bi yàlla na suñu borom yombalal ci maire bi dëkk bi suñu yaay la suñu tata la suñu lépp la moom moo fi dëkk suñu rakk la man nag man maa ko war a mën a waxal ci kanam moo délégué de quartier ñu ngi leen di gërëm di leen sant di la ñaanal li nga bëgg si commune bi yàlla na suñu borom yombalal di ko ñaanal tam yéeni bu mu am yàlla may ko mu yeggale ko jàmm ak salaam